ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ani Baye Fall yi murid ndigal li ma bëgg a gis ci commentaire yi bariwul mooy ndigal jëfe dama ne Sonko guddi tey sa noon du nelaw bu nelawee sax dañ koy ñuusayee sa noon du nelaw beneen bi ma ciy teg mooy yéen a ngi xajamal yëf yi naan est-ce que mooy nekk président wala dañ koy parrainer qu'importe ñun lijjanti wuñu sax mooy doon président après wala mooy doon gardien du foyer xam nga lu ñu lijjanti dama ne Sonko mooy tracé ñun ñu topp ci amul leneen ñun duñu xool duñu gëstu xalaatuñu amul xalaat yaa may dégg est-ce que affaire bi amul xalaat Sonko bu noonu ñu parrainer yawou jaal suba ñu parrainer yawou jaal est-ce que j'ai été clair avec vous est-ce que affaire bi leer na bu baax dama ne dañ koy parrainer lu Sonko bëgg moom la ñuy def ba ici repose est-ce que leer na bu Sonko noonu parrainer leen Macky sax dañuy parrainer Macky astafurlah waaw parce que murit ndigal